Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax a baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bii di Hamalma TV te bës ko la doon notification yi ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi da ngeen mën di ko jot direct bu baax di leen ñaanalaat jàmm bu baax te di leen dokkal ci weer bu sell bi ñu nekk muy Ramadan Mubarak di wax yal na yàlla nanguñu suñu koor nanguñu suñu jaamu yàlla lépp lu ci def rek bi jaayi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi waxtu julli di 9 au 15 Ramadan 1444 waaye di 31 mars au 6 avril 2023 ñi ngi salaatu 5h49 suba si ñu ngi koy julli 6h04 tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takkusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h29 geewe ñu ngi koy julli 20h29 di wax yàlla may ñu dégg ak topp yàlla xii ñu si jaamu yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla lépp luñ si def lépp jaamu yàlla bu ñu def rek yàlla nekk suñu borom fay bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ngeen gën di topp bu baax seen bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ndax bu dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct bu baax jërë ngeen jëf.